kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay clientam lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. yàlla alhamdulillah man jox naa ko samay aajo yëpp bu jamono bu feeñ mooy fàcc samay aajo. waa Xelcom xéewal ci seen taxawaay ci biir askan bi ngir saafaraal leen lépp loo xam ni seen itte la ci seen wàllu wér-gi-yaram tax na Xelcom xéewal ubbilaat leen place bu bees bi nag moo ngi nekkee ca Touba Mbacké Poulaye Baye Diop lépp ngir yaatal ba ku ne mën caa gis boppam ba ci biir internet bi ngir yeneeni leeral am nañ huile de baobab am nañ fenugrec am nañu itam grain bi am nañu itam poudre bi ci yow mi ko itteewoo garab bi ndoxo siti yi nag am na ak hémorroïde ak Xelcom xéewal daal fii la xéewal yi fekk baax ngeen bàyyi ci xel bu baax adresse bi ñu leen ubbil nag ci Touba moo ngi nekkee Poulaye Baye Diop ci yoon bi jëm syndicat boo ñëwee ba ñaari pëna jëlal yoon bi jëm syndicat bi Poulaye Baye Diop rek foo laajte place su Xelcom xéewal daañu la ko wan ñoo nga foofa ngir di fa recevoir yenn ci sunu ay clients yi dëkk ci boobi le gox yéen ñi bëgg ku leen seetal bépp façon seet boo bëgg dañu la koy seetal ci anam bu jaar yoon ndax nag ay ndongo lañ yu tarbiyu ba am bile xam-xam tey lépp nag ñu teg ko ci siraatal mustaxim ba ci mbir mi nga xam ni yaa ngi koy yóotu soxna si ngay waaj a jël bërëb bi ngay bëgg a sànc kër ba ci place ba ci oto bi ngay jënd sax nag mën nga ko seetlu ba xam nga umu say buntu wër sëg tëju nga jortu ni dañu la liggéey nga amee faru rab mbaa sax sa yaakaar di faral di tas ci lu bari nga bëgg bayre ba ci bayre njaay am nañu nag ay point de vente yu wuute lool maanaam ay bërëb yoo xam ni daanaka dafa daj Sénégal foofu dem seeni ndaw ñoo nga fa foo mën di nekkee ci biir Sénégal hôtel ci yi le numéro téléphone daañu la wax ndaw la gën a jege nga dem fa ngir garab yi Xelcom xéewal ba ci produit yi ba ci yéen ñi nekk bitim réew mën ngeen ci gis seen bopp nga ne ci ay concours nag bëgg ca am ndam ba ci yow miy élève ngeen mën a woote nag ci 77 900 13 86 mbaa sax ngeen woote ba tey ci 77 861 53 25 ba tey mën ngeen a oote waat lépp ngir yombalal leen jokkoo bi ci 76 900 13 86 mbaa yow mi sa néegu say am jafe-jafe waaw sunu mbokki jigéen ñi ngir nga neexal sa digganteeg sa borom kër ñépp sopp la bëgg la ba ci sa ay goro ooteel gaaw ci yooyu le numéro téléphone sa digganteeg xale bi ngay labat bëgg ko comme soxna saafara saa ngi yéen ñi na ma toppatoo seen karaw am nañ fi ay diwu bopp yu baax am nañ fi ay jaaro nag jaaro yu doy waar li ci gën a tee neex nag lii moom jigéen ñi ñoo ko moom ngir yokk seen taar gën a nekk jongama ñoo ngi fi ak produit bu efficace lool te du def benn effet secondaire maanaam du la indil benn jafe-jafe ci sa wàllu wér-gi-yaram nga bëgg a yokk sa taay yéen ñi bëgg a am ay ween mingo ndax nag bu ñu nee jigéen dëgg ni ween ba ci ay hanche ci gis-gis bu rafet produit yaa ngi fi góor ñi bëgg a neexal seen néegu sëy doore ko ci kawlal bi garabu kartan yaa ngi fi néew doole ci kawlal bi daf fiy jeex yéen ñi am ay tache bëgg a tàggoo ak moom itam produit yaa ngi fi doore ko ci ay picc xam wala muy teint noir mbaa teint clair ba ci yow miy xeesal produit yaa ngi fi di leen xaar ci njëggu xéewale beneen place bi moo ngi nekkee Touba Mbacké ci Poulaye Baye Diop ngeen mën a woote nag ci le numéro téléphone 77 900 13 86 ba tey mën ngeen a def 77 861 53 25 ba tey ngeen mën a woote ci bile numéro Tigo 76 900 13 86 mbat ak Xelcom xéewal daal xéewal yaa ngi saawaan baawaan ci fu ne ngir saafaraal leen bépp jafe-jafe bu ngeen am wala seen wàllu wér-gi-yaram mën a dëkke wér-gi-yaram ak naataange wërsëg yu ubbeeku ànd ak wér-gi-yaram man DJ Mbaye normal daal Xelcom xéewal laay wër fii la moom de dafa yaata manu gan onu doy ci ji jamono kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay clientam lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey